ñu war a ñëw nag ci waxtaan woo xam ne ñu ngi koy jëmee ci lan moo war murid yi ci taalif wala téere wala mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la fi bàyyi. lu tomb boo xam ne am na solo lool mat naa waxtaan lool ndax ñu ñëpp xam nañ ne sëriñ mag bi radiyallahu anhu kenn la woon ci diine ji waaye kenn la woon ci xam-xam. cër bu rëy rëy boo xam ne gisuñu ndendam fii ci wàllu xam-xam suñu borom baaxee ko waaye nag mu sonn ci lool jox ko yitte lool ba am ko dund ko dundal ko woote ci ñu dundal ko mu bàyyi fi ay téere taalif yu am qiima yoo xam ne mën nañoo wax ne mbooleem xeeti xam-xami sharia yi ci ëpp solo ëpp ci njëriñ làmb na leen. ñu jëm ci tawxid ñaari banqaasam yi tawxidul mutakallimin ak tawxidul aarifin yépp mu taalif ci wàllu fiq ñu ñuy jaamoo yàlla, taalif ci tasawuf moo xam ay tegginam moo xam maqaamaam yi nga xam ne ñu jàngalee nu ñuy dunde diine ci rafetal ba mën a am xabul jëf ji mën a rafet ñu mën koo nangu. waaye di taalif di sant yàlla di ca tudd ay mbaax ay ngëneel yu ko yàlla defal loolu ci baabu sant yàlla lay dugg te tasawuf daa bokk ci maqaamaatul yaqin yi nit yàlla yi dox jëm ci seen borom jaar ci escalier bu ñu wax sant. loolu lépp taalif na ci ay téere taalif na ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam jaaree ko ci ay tagg yoo xam ne dañ ciy dégg day tagg di tudd melokaan yonent bi waaye ba nga koy jàngale waale ay jaar-jaaram ay melokaanam waaye niñ ko war a royee ak niñ ko war a toppee niñ ko war a bëggee. waaye dafa ay ndénkaan ak i laabiire yoo xam ne yii da koo way yii da koo wesar te yooyu boo ci delloo da ngay mën a wax ne mooy xulaasa wala boog tënkub gaañu baax yi fi jiitu woon daal liñ fi dajale woon ci xam-xam buy jëmal nit kanam di ko jural yiwu àdduna ak àllaxira sëriñ bi tënk na ko ci biir taalifam yooyu. kon mooy lu am solo loo xam ne leeral na ko wane ne lu ñu baax ña fi jaaroon la newoon ci ñoom ci ay xam-xam moom la tënk yokku ci nag li ko suñu borom jagleel moo wax ne tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami. kon taalif yu am solo la yu mat a bàyyi xel moo tax incha allahu taala fas yéene ci yéene daf ak leeral sunu kem kàttan. waxtaan wi nag mi ngi jëm ci kon murid yi lan moo leen war ci téere taalif ak xam-xam boobu sëriñ mag bàyyi radiyallahu anhu. loolu de li ci war murid bu ne la ci jiitu mooy mu gëm ne xam-xam mooy jumtuwaay bi jiitu ci jumtuwaay yi sëriñ bi doon jëfandiku ci taxawal wooteem bi doon ci liggéeyal yàlla di ci liggéeyal diine. xam-xam moo ci jiitu muy al ilmu naafi xam-xam bu am njariñ nag. ñaar yim àndal it muy al amalu saalih ak al adabul mardi xam-xam moomu jiitu it mooy tax ñaar yooyu it ab charte la ci ñoom ngir ñu mën a jag. al amalu saalih mënta jag te xam-xam bu am njariñ ñëwu fa. al adabul mardi mënta amit te xam amut. kon mel na ne moo jiitu ci jumtuwaay sëriñ bi waaye moo ci ëpp solo ndax ak amam charte la ci amu ci des. loolu it murid bu ne war na koo xam kon su ko xamee boobu dana xam ne xam-xam mbirama ndax mbirum sëriñama woote bi sëriñ bi woote ci xam-xam la ko lal. loolu murid bu ne war na koo xam kon bëgg xam-xam yitte woo xam-xam dox jëm ci xam-xam fexe it bay tënku ci xam-xam. bu loolu jàllee it mu xam it moom murid bi ne lii fi sëriñ bi bàyyi ci xam-xam muy mbind ndona la loo xam ne murid ñoo ko moom jullit ñoo ko moom. nit nag lu moom lu ne war na koo ñoŋal war na koo sàmm rawatina bu dee ndono loo xam ne ki ko fi bàyyi moo la gënal ci mbindeef yi
moo la gënal ci nit ñi ndax mooy sa wasila jëm ci sa borom moo fi nekkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon lim fi bàyyi te sàmmulu ko ku nekk ci noonu war naa def yitteem ci fexe ba bokk ci ñi koy sàmm te sëriñ bi wax na ne xam-xam mooy ndonoom mbiram it xam-xam moo ko fi téye ndax daa wax ne ci liggéeyal alxuraan ak xadis ci la sama ndono di saxe waaye du sax ci matière du or bi nga xam ne moo jëmmal matière or bu bari wala bu tasaaroo du mooy téye sama mbir waaye sama mbir liggéeyal alxuraan liggéeyal sunna moo ko fi téye bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruufi alkitaab wal xadiis nag liggéey biñ koy liggéeyal ba ci jiitu mooy xam ko mooy xam-xam am xam-xamu diine yee ci tege door caa tege mu wax feneen ni ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab mel ne looloo jiitu sama alal bu ñu may laaj lan mooy li ma moom man bëgg ko di ko sàmm di ko defar di ko toppatoo mooy alxuraan ak sunna waaye du dajale xaalis du dajale or kon lim fi loolu la fi bàyyi moo tax mu ne ginnaaw sama alal du or du xaalis waaye alkitaab ak sunna la su ma fi jógee it loolu laa fi bàyyi kon ku bëgg a sàmm sama ndono da nga sàmm alkitaab ak sunna kenn nag mënta sàmm alkitaab ak sunna te sàmmoo xam-xam mi nga xam ne moo ko laal kon loolu it murit bu ne war na ko xam ne alal ji fi sëriñ bi bàyyi santaan nañu sàmmal ko téyal ko mooy alxuraan wa sunna te la jiitu ci la koy sàmm mooy xam-xam te it ndigala ma bokk na ci bataaxel yi mu doon bind bi mu wax ne digal naa képp ku aju ci man di murit bu góor mbaa muy bu jigéen te aju ko yàlla rek tax digal naa ko mu jàngi pas-pas jàng tawxiid jàng attay laab jàng attay julli attay koor ak yi des yépp ci loo xam ne war na mukallaf lépp lu war mukallaf rek na ko jàng nga xam ne wax jooju lu yaatu la faraidul ayn yi nga xam daa war ñëpp dañ ko war a jàngi yi nga xam ne nag warul ñëpp képp ku ca bëgg a yëngu war nga ko jàngi ba xam ko masalan tey ki bëgg a yëngu ci yaxantu war naa dem gëstu ci buntu yaxantu lu ci sariya wax kii bay wala di jëflante ci wàllu mbay war naa gëstu ba xam la ci sariya wax naka noonu xeeti métier mu ne diine noppuwu ca kon ku ca yëngu war ngaa góorgóorlu ba xam atte nga xam ne nii moom la ci lislaam atte ba doo ca def lu dul noona mu wax nag ne moom sëriñ bi gàddul naa leen yéen murid yu góor yi ak yéen murid jigéen ñi ay taalif yoo xam ne mbooleem lii ma leen wax dana ci nekk dinaa ko defal ngir jëm yàlla ju tedd kon mel na ne téere yi mu taalif dafa joxe ndigalul nañ jàng suñu diine ba xam ko gàddul ñu nag indi fi ay téere yoo xam ne loolaa nga ca kon yi ci ëpp ci yooyu it moo ko taalifal boppam bàyyee ñu ko kon muy lu ñu moom ñu war koo sàmm war koo ñoŋal war ko aar kon loolu it warteef la ci murit bu ne dal war ko war a xam bu sàgganee xam-xam bii fi sëriñ bàyyi rek xëtt nga ndigalul sa sëriñ Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu ba tey bokk na ci waaye li war murit nag ñu xam ne sàmm ndono lu yitteel loolu nga xam ne sàmm ko njariñul àdduna ak alaxira rek ci nekk nañu xam ne nag sàmm ko laaj na yi mu bëgg a wax bi ci jiitu mooy peeg ko mbir danga koy xam léppam kon lépp lu sëriñ bi bind mu agsi suñuy loxo war nañ ko xam ndax da ko bind ngir ñu di ko jariñoo ay ndigal ak i tere na ja ay tawjihaat ak irshadaat nekk ci kon war nañ ko war a xam kon murid yi war nañoo peeg li fi sëriñ bàyyi te mu jëm si ci taalibe yi ñu war koo xam peegu jàng ko déggu ko mokkal ko loolu mooy tee xam-xam jàng ko déggu ko mokkal ko kon loolu laaj na kon ay jàngukaay yoo xam ne nii xam-xam yooyu yëpp war nañ ko fa mën a jànge ba gone gu toll ci jàng rek ñu yóbbu la ci daara ji ba nga gimmi li mënta ñàkk lépp nga xam ko
ubbi buntu xam-xam nag boo waree doon ñiy def taxasus ci xam-xamit ñu ub xàllal la nga jàll. kon daara yooyu nekkoon tàmm la ci njàngum alxuraan njàngum xam-xam anam gañ ko doon defee démb muy taqlidiya ak nag njàngum bees mi nga xam ne it jamono ko andi te adduna laaj ko. waaye nag loolu la ci gën mooy yoon wi saytu ko nag yoon wi am ay daara yoo xam ne ay programme moo cay ne lii nga xam ne moom la sëriñ bëggoon taalibe yi mel ni te yaroon ci mag ñi njëkk mag ñi àndoon ak moom ñu téye ko fi fexe ba loolu dem ci njaboot googu nga xam ne kon dañuy wax ne mag ñi fi ne bala ñu fay jógee liñ jële woon ci maam yaak bàyyee danañ ko jox doom yi ak sët yi su ko defee muy càlla la guy jokkaloo di dem ba fa soob yàlla subhanahu wa taala. kon jàng mbindum sëriñ bi war teef la ci taalibe yi fexe ba xam ni sëriñ bi bind te mu jëm si ci noonu mu xam lépp xamuk dégg waxuma rek xam tur yi waaye dégg ko la ci sëñ bi wax ñu jéem a xam lu mu ci jublu mokkal ko fuñ ñu ko laajee ñu mën koo wax fuñ ko soxlaa mën koo jariñoo. kon loolu laaj na nag barab yi ñu koy defee muy ay daara yooyu ñu saytu ko yoon wi taxawu ko loolu bokk na ci li war murid yi ñu war a àndandoo seeni kilifa def loolu. waaye buñ fexe ba peeg mbindum sëñ bi it nag nañ fexe ba dund ko li Cheikh Mahamadou Mountakha di wax ne bëgg nañ sëriñ bi waaye xamuñ ko dunduñ ko loolu mooy lu wér. dañoo war a dund nag sëriñ bi ci jàngaleem yi mu fi bàyyi def ko ci mbindam yi wax ci ni mu bëgg ñu mel ni yaroon ci ay mag bañ meloon noona dund ci ba génn àdduna am ngërëmul yàlla. kon tënku ci ndigal yooyu dañuy war ginnaaw buñ ko xamee tënku gu wér goo xam ne nag dañuy jàpp nag ne mooy yoon wi gën ci noonu ndax sëriñ bi dañoo tànnal la gën moo gën a déggoog ñun it nga xam barab bi ñu dëkk xam na li gën ci ñun yarekat bu mag la am na ndigalul ci yare kon lam ñu tànnal mooy li gën ñu jàpp ne lu ci ne ay mazahib am ca ay déggin am ca nañ jàpp ne li ñu sëriñ bi tànnal moo gën ci noonu kon ñu jàppe ko noonu tënku ci nag ñun ñëpp loolu warteef la ci murid bu ne nga xam ne kon kuñ gis nga di murid rek buñ nappee ci yow saa boo jëfee wala nga jëflante rek ñi xam Sëriñ Tuubaa war nañoo xam ne yow mi taalibu Sëriñ Tuubaa loolu daa war a feeñ ci sa suluk daa war a feeñ ci sa muamala bi ngay def ak ñeneen loolu ci warteef murid la murid du rek man murid la dëgg-dëgg murid jërul mu di ko wax ci làmmiñam fu mu jaar rek keneen mel na muy dunde ku xam ak murid da nga xam ne war ngaa xam ne kii murid la kon loolu warteef la ci taalifi sëriñ bi ñu jëmmal ko ci suñuy melokaan nga xam ne ci misaal Nahju Qadaa'il Haaj bi nga xam ne sëriñ bi ay teggin la ci jàngale barab boo dem ku la gis da nga xam ne yow mii da ngay tatbiq Nahju Qadaa'il Haaj gi nga ngay appliqué ci sa jëflanteeg ñi la wër yeneen yi ci des yëpp noonu kon mu doon lu ñuy mokkal di ko man di tari waaye buñ jëfee nag jëf leneen te li war ci murid yi mooy buñ jàngee mbindum sëriñ bi ñu fexe ba dund ko nag ba suñuy jëf di firi li na ci téere yi loolu it jàllee bokk na ci li ñu war a tasaare ndonol sëriñ bi loolu tasaare ko mu àgg fi mu war a àgg fépp ci àdduna bépp ndax ñëpp la doon bindal moom xéewal la woon goo xam ne doomu aadama yëpp ko soxla tasaare gi nag bari na lu mu laaj na liggéey ci mbind moomu ci taxqiq mooy lu ci nekk ñu topp ko jéem a xam la ci sëñ bi doon jublu ñoom ci tudd te xamuñ leen ñu fexe bañ xam leen delluwaayam ci tudd ñu fexe ba xam delluwaay yooyu waaye saraa ko leeral ko nit ñi waaye tekki ko ci làkk yu wute tàmbalew ci suñu làkk yi waaye tekki ko ci làkki tubaab yi nga xam ne nii daa tasaaroo ci àdduna fexe ba ñëpp jot ci ndax ñëpp la amal njariñ su ko defee nag loolu laaj na jëfandikoo mbooleem jumtuwaay yi nga xam ne àdduna mi ngi koy jëfandikoo ngir tasaare xam-xam moo xam mool la fexe bay mool ay téere kon am ay moolukaay ñi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu seqi woon na ci jéego bu rëy bi mu defaree daal rek wut fa ay moolukaay yu bari boobu jot fa mool lu bari ci ministre bi loolu daa war di wéy ñu fexe ba mool ko ci moolu yi yiñ xamoon ak yi dëpp ak jamono léegi yëpp
waaye di génne ay majalla ay journaux yoo xam ne déggiini sëriñ bi lañ cay tanaawul di ci leeral bu dara xewee ñi nga xam ne ay journal ci lañuy jote ay mbir ñu fexe ba jot li leen déggiinu sëriñ bi ca loola la ca war murid ñu fexe ba loolu di àgg fépp. waaye ay rajo ay télévision war nañ ko am bu ko defee di jàllale njàngaleem sëriñ bi ci gis ak dégg, waaye ci lépp lu ci war a jàll ñu jàllale ko ca di jàngale xam-xam xalaat yi sëriñ bi am dégginam gi dégg diine ak réalisation yi yoon wi def waa kër sëriñ bi def ko njaboot gi def ko ñu fexe ba loolu lépp muy àgg ci nit ñi. jëfandikoo internet mi nga xam ne ngànnaay la loo xam ne nii ñaari wet la am, ñu xool wet gi jëre ñun jëfandikoo ko fexe ba dugal ci mbindum sëriñ bi ginnaaw buñ ko leeralee, ginnaaw buñ ko yaatalee ba tekki ko ci làkk yëpp, fexe nag ba ay site yoo xam ne ñi ki nga xam ne tey jii alquraanu karim sunu borom dogal na tey saa boo ci dugg ci internet ñu wax la ci la ca rot lépp. am ay programme ak i application yoo xam ne tey mën nañu wax ne boo ci duggee loo ko laaj bayit boo ko laaj mu jox la ko, téere boo ko laaj mu wax la ko, wax la ci aju lépp. loolu liggéey bu rëy la boo xam ne jaadoon tey ñu liggéey ko, ndax dana yombal fi mu ne tey lu jëm ci alxuraan xadis jafe-jafe amatul ci gëstu ko. xadis boo bind ba xam benn baat boo duggee Google mu indil la xadis yi ci aju atte yi ca borom xam-xam yi wax ñu wan la ko. loolu mën naa nekk bu baax ci ministère bi lépp ñu fexe ba mu dugg ci biir jumtuwaayu xaral la goo xam ne adduna moo ko indi te ñu soxla ko te am njariñ nag ci wet ñu war ko mën a jariñoo ci anam gu yaatu. loolu it bokk na ci li war murid yi ñu dugg ca fexe ba dugal fa, ndax ab jala bu ñëpp yi indi seeni marchandise. kon ñun nag li sëriñ bi taalif moo war nekk suñu marchandise muñ koy dugal ginnaaw buñ ko defaree ba mu mën a àgg ci ñëpp ci tekki ko ak saraa ko. waaye di organiser ay jataay xam-xam ci biir réew mi ak bitim réew, di ci woo ay kàngam ñu di ko teewee, di fekki nit ñi di leen présenter li sëñ bi liggéey ci diine liggéey ko ci xam-xam. loolu jàpp naa ne ci war murid ci la bokk. loolu lépp nag day mel ne yoon nga ko war a taxaw. waaye bokk na ci li ñu war ci njàngalay sëriñ bi ak téere mbindum sëriñ bi waajal ay ndaw yoo xam ne li ñu soxla lépp ci wàllu xam-xam te mu jëm ci mbindum sëriñ bi dañ leen ci waajal. jàng ko ba peeg ko, dégg gu wér, mokkal ko, jàngal leen ay làkk yu bari yu wuute, tarbiyee leen ba nga xam ne it nag seen jëf ak seen jëflante yépp day jëmmal taalifi sëriñ bi. ndaw ñu nag bu noppee ci ñoom ñu tasaare leen ci àdduna ci biir réew bitim réew. su boobaa tey jàkk yu bari mën nañ faa nekk di jiite, di jàngale, di yare, di jubbanti nit ñi. bitim réew it fuñ fa soxla ñu yóbbu fa ñu mel noonu, ñuy taxawu diine, di woote lislaam, waaye jaare ko ci njàngale bi sëriñ bi ca làkki waa réew moom. loolu dana tax woote bi gën a yaatu, ñi xamutoon sëriñ bi xam ko, te it ku ko xam moom danga ci dugg, danga ci jariñ, ndax njariñ dong la ëmb. loolu daal jàpp naa ne su amee insha allahu taala njàngaleem sëriñ bi danaa bi fu ne. yii nag warteef la yoo xam ne murid bu ne am na ci wàll, waaye nag yoon wi ci boppam nag am na ci taxawaay. am nañ yaakaar nag, yàlla na yàlla dëgër yaakaar gi, te yaakaar ji mooy daara ji mag ji Cheikh Mouhamadou Mountakha xafisahullahu taala wa raahu wa nasara wa ayada tàmbali muy université bu mag bii nga xam ne am nañ yaakaar ci ne bu noppee wala boog complexe bi lii ñuy wax nii lépp mën na koo saytu. njàngum alxuraan, njàngum majalis, njàngum xam-xam, université ak njàngi métier yépp mi ngi ci biir yoo xam ne day mel ne bu noppee nag loolu mooy tas ci biir réew mi dem bitim réew ba li ñuy soxla lépp mën na am. kon ñëpp ñoo war a maase ànd ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye ànd jàppale ko ci liggéey bi. kenn koy tàmbalee ko fa nga nekk, programme bii mu teg ngir ñu ci jàng alxuraan di ci jàng xam-xam, ñu tàmbali di ko jëfandikoo kenn ko def fa nga ne, ba nga xam ne bu ñu noppee benn tibu taalibe la ñuy am, ñun ñëpp ñooy bokk benn programme bu ñu leen yare. su ko defee bu ñu noppee nañ bëgg sëriñ bi mel na sëriñ bi bëggoon murid bi mel ko ni dana mel noona. bu ko defee dana mën a taxaw am jumtuwaay bagage yu doy
ngir mën a jàllale risaala bii nga xam ne risaala bu islam la te sëriñ bi yor ko ci ndigal boroom di ko jàllale ñooñu it man ko wéyal ba fu mu war a àgg mu àgg fa loolu am nañ ci yaakaar ndax yi wax fi yépp daara ji mën na ko jëmal di mooli téere di ko tekk ci làkk yi di organiser ay nadawaat di woote ay jataay xam-xam di wuy ji ay jataay xam-xam loolu lépp mën na caa nekk ci biir waaye programme bi mu yore ci wàllu jàng tasaaroo ci biir yoon wi ak bitim réew fu murid nekk wala fu ab jullit bëgg lu baax nekk mën la koo jox nga xam ne tey foo mën a nekk it bu ñu nappee ci yow yaa ki yaroo ci biir Tuubaa yéen a yem da nga xam lool diine xam lool noo koy jàllalee ndax loolu day am solo lool jàngal la diine yar la ci ba noppi nag jàngal la nuñ koy jàllalee ba nga mën a jàllale sa risala bil hikmati wal maw'izati al hasana loolu mag ñi amoon nañ ci xereñ koo xam ne sëriñ bi leen ci yaroon loolu lépp daara ji war na cee ba nga taxaw ba nga xamee ne nii dana doon daal ab delluwaay la sëriñ bi ñaanoon daal daaray xam-xam joo xam ne dañ mébétoon fu ne la nit di bàyyi ko di fa jël si xam-xam loolu la sëriñ Mouhamadou Mountakha bëgg jëmmal kon yàlla na ko yàlla dimbale sàmm ko mu àggale ko ñu ànd ko ak moom kon loolu mooy li nga xam ne daal jàpp naa ne buñ ci taxawee daara jaa ngi dox nag waaye murid bu ne it war naa waajal boppam yëg boppam ne mi ngi moom itam am na warteefu loolu gone yi toll ci jàng kon nañu yóbbu ñu jàng ku ci mën a mokkal alxuraan nañ ko yóbbu mu wattu alxuraan tàmbali jàngam jàng téere sëriñ bi jàng xam-xam yi am njëriñ yëpp làkk wu am njëriñ wane ñu jàng ko bu noppee nag dellusiwaat ci liggéey bi ànd lu mel ne tey daayiratu Rawdu Rayaahiin mi ngi góorgóorlu sasoo na at mu jot dana génnee ab téere ci téere sëriñ bi liggéey ko ci anam gi ñu wax taxaqiq ko leeral lañ ci mën a leeral luñ ci mën a tekki ñu tekki ko waaye loolu liggéeyu ñëpp loolu doon mbaa boog koo xam ne it loolu du sa wàll it man-man ma nga am ndax murid moom faaw mu xam mbaa mu am mbaa mu man bu amee lu man su ko joxee jàppalee ko ña xam loolu dana yombal liggéey kon kenn ku ne fa nga war a jàpp nga jàpp fa su boobaa kenn du ne man doonuma dara ci mbir mi ñi am xam-xam ñi am alal ñi am doole yi mën a bu ñu leen woowee ñu wuy si kenn ku nekk fa nga mën a nga jëfe fa loolu warteef la boo xam ne saa bu murid séenee lu ñuy liggéeyal sëriñ bi te jëm ci tasaare xam-xam nii war naa xool moom fu mu fa mane mu jàpp foofa fu mu fa mane rek mu jàpp foofa kon ku yëngu ci xam-xam it kuréel yu mel nii nga dugg ca bokk ca ànd ci liggéey bi ndax kuréel yu ubbi ku la yoo xam ne jégle luñ ko ñaan képp koo xam ne la ñuy def mën nga ko rek boo dikkee am nga fa barab Cheikh Mountakha it bokk na ci ñi nga xam ne mat li mu doon tax na kuréel yooyu ni mu leen di soññeek jaajëfal leen ak di leen taxawook mi ngi wan nit ñi ne leen ñii ñu mat a jàppale lañ suñu liggéey bu rëy bi nga xam ne yaakaar yépp ci aju mu teg ko ci seen loxoy daayatu daaxee ñu ànd ak si Ahmad Badawi ak borom xam-xam yi ci dëkk bi yépp ñu ànd liggéey ci liggéey bu am solo mi ngi wan nit ñi ne it ñii ñëw ñu war a taxawu lañ loolu it murid bu ne da ko war a xam fa nga nekk kuy yëngu ci wàllu gu mel noonu la nga ko mën a jàppale nga jàppale ko bu dee jox ko sa doom mu jàngal ko yor ko mu jox ko la bu dee mbirum diine la loo cay yëngu nga jokkoo ak ñoom laaj leen ko fexe ba la ngay def lépp tegu ci xam ba saa boo jëfee ñu xam ne yow sa jëf jiikat bayit sàngam ci téere sàngam boo demee fekk fa sëriñ banko doon moo ko jàngale nii loolu mooy kon warteef la ci ñun ñëpp ñu xam xasida yi dund xasida yi waaye yóbbu xasida yi fa mu war a àgg fépp xasida yi ak mbindum sëriñ Tuubaa mépp sax ndax du lépp mooy ay xasida waaye daal mbindum sëriñ Tuubaa mi ridwanullahi taala alayhi war na ci murid bu ne mu xam ko dund ko dundal ko ci tasaare ko ci nu mu war a tasaaroo fu ne waaye tàmbalee ko nag ci tasaare ko ci jëf ak jëflante mooy dund ko door koo tasaare ci ay kàddu ñu war a mën a àggale seen kàddu àggale ko fépp loolu daal lañ jàpp ne mooy li ñu war ñun ñëpp am yaakaar it sunu kilifa gu tedd gi sunu borom andi ko yàlla na ko fi yàlla yàggal mu séq ci jéego bu am solo boo xam ne ñun ñëpp tax nañu am yaakaar ne bu naal wi àggee te yàlla na àgg ak jàmm lu baree bare ci lii ñuy wax ni dana saafaraw dana ubbi buntub ñëpp mën koo rayit su ko defee incha allahu taala fañ bëgg àgg ci wàllu boobu dañ fa àgg te buñ fa àggee njëriñu àddina ak alaaxira la day dëggal la Cheikh Sidé waxoon ne Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha hadil xalaa'iqa kullaha mawlaaha xéewal googu noonu mi ngi feeñ ci lii mu yor bàyyi ko fi àgg ci ñëpp ku àgg ci moom dana xam ne xéewal la àggale fa nag suñu warteef la ñu mooy di maa ngi jéglu di baal xaq
jël balaq di ñaan sunu borom defal ñu koor yu ñu nangu te ñu fekk ko at yu bare bari ànd ko suñu kilifa yu tedd yi ci njiitu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi dellu di siyaare ñëpp di ndokkeel waa daara ji di leen balu xaq nag ci lépp waaye di sàkku ngeen ñaanal ñu yàlla defal ñu yërmaani àddina ak alaxira defal ñu tawfiq àddina ak alaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh